alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina muhammadin nabiyin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmi din. Mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñuy seetaan ci Kër Ñeen TV ak ci People TV ñu ngi nuyu bu baax di leen gërëm di leen ziare di am mbégte bu baax a baax àndaat ak yéen seen émission yi nga xamante ni ñu ngi koy faral di amal ci événement bu jub see rek ñu jël ay borom xam-xam invité leen fii nga xamante ne moo di ci plateau Kër Ñeen TV ak ci People TV tey gis ngeen ko Cheikh Mamadou Fall moom la ñu àndal ci émission bi wax dëgg yàlla ñu ko ci gërëm bu baax di ko ci sant. gis ngeen nag événement bi moo jub si muy tabaski moo tax tey ñu ñëwoon bëgg a waxtaanee donc li nga xamante ni moo di tabaski ak li nga xamante ni moom moo ci aju lépp ci biir réew mi ba ci sax ak li nga xamante ni moom moo di ni ko Sénégal di dundee. moo tax nag tey ñu indi ñaari borom xam-xam yoo xamante ni tàmm nañ bu événement amee rek ñu indi leen pour waxtaanee ñoom muy Serigne Mame Thierno ak Serigne Mouhamadou Lamine Niang ñu bàyyi leen ñu nuyu rek si Mame Thierno ñu bàyyi leen ñu ñuy seetaan ci Kër Ñeen TV ak ci People TV laata ñu ci waxtaan incha allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخليله وأمته أجمعين mbokk yi seetaan ci Kër Ñeen TV People TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di dellusiwaat ci wéy bu tedd bi pour fas yéene fàttali leen tey lenn ci tomb yoo xam ne dana amal ñu njëriñ rawatina si jamono bi nga xam ne doon toll di ci nuyu bu baax sëriñ ñoom seet bi nga xam ne ñu dalal bi ak ñu àndal parce que fàllu na suñ seew na suñ lay ñu bokkal jotaay bi nekk taxaw foofu ba leen macha allah man Thierno nuyu bi am na solo trop noonu laa joxe Cheikh Mouhamadou Lamine mu nuyu ak ñu ñuy seetaan laata ñu dugg ci waxtaan bi si ñu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp ñu ngi mbokki taalibe yi di leen siyaare bu baax a baax ci weeru tedd bii ñu def mooy weeru sa weeru Tabaski ndax bis bu màgg bi nga xam ne lañ ci bis rawatina bisu suba bi nga xam ne mooy yow ma xaw ñu ngi ci siyaare bu baax di leen bokkal tey nuyu ñu ñu àndal waxtaan bi te mooy suñu Mame Thierno bi ak Serigne Moudou Niang nga xam ne mooy directeur Kër Ñeen TV Serigne Mouhamadou Fall Niang directeur People TV ak Serigne Cheikh bi ñu am ak siyaare ñëpp jërëjëf sëñ Mouhamadou Lamine kon ni ñu ko waxee rek defe naa ni waxtaan wi war naa mën a ubbeeku ci ubbeeku bu yaatu defe naa ñaari tàngaat la waxtaan thème ci jiitu mooy li nga xam ne moo di tabaski ci wàllum diine loolu sëriñ Mame Thierno lañ ci ànd ak insha allah rabbi bi ci des mooy que ni tabaski ci wàllum caada bu ne ci wàllum caada nag mooy que ni Sénégal ñu ngi jàppee tabaski ñu ci bëri jàppee ko caada naka la ñuy def ba mënoo leeral nit ñi neen tabaski wàllum diine la waaye wàllum aada kese sëriñ Mouhamadou Lamine Niang def naa moom lañu àndal ci thème boobu noonu kon ci ubbite rek sëriñ Mame Thierno yow laay dooree ak laaj bu njëkk bi question bi dama koy jëmale rek ci boo ñu doon ñëwal cosaanu tabaski ci diine maanaam tabaski li ko sos ak fa mu tàmbalee ak naka la ñu mën a xamee lii moo war a dëgg tabaski ak naka la nga xamante ni moom la Sénégalais war a xamee que ni suñu borom ba muy diglee tabaski fii la ko jaay. waaw sëñ Mor ñu ngi leen di nuyuwaat baax tabaski buñ bëggee wax cosaan daa doon loo xam ne borom subhanahu wa taala moo ko digal kenn ci ay yonenteem ci gannaaw boo xam ne ni borom bi napp na ko nag napp yu tiis muy Seydina Ibrahima alayhi salaam borom bi natt ko ci njaboot nga xamante dund ba loolu suñu jamono dañ naan yaa tollatu fu nit di amee doom mooy daanaka yaakaaratu ko woon muy dem ba am ay 80 nangam 86 ans boor yooyu yoo xam ne am na ko ci at nga xam yaakaaru njaboot borom bi xëy may ko njaboot may ko ay doom ndax du Ismaayil kese waaye Isxaaq ak ay doom la
nga xam ne bu ko borom bi mayee doom ak ku ne xam na doom fi mu toll ci waajuram loolu lépp borom bi subhanahu wa taala moom mu jubloo jàngale muy doomu aadama li mu yor ak lu mu mën moom borom bee ko jox moom borom boobu su la joxee ci soxla mooy nit ku cee insisté waaye da ko war a delloo borom bi jaarale ko foofu muy bi ñu demee ba te it nag borom bi mayu ko doom rek soxlawaat waaw bàyyi na ko ba mu commencé am njariñ ndax bu dee koo xam ne nii da nga am njaboot ñu dem ba commencé man dara am njariñ man laa amal njariñ foofu la ko borom bi soxlaa borom bi subhanahu wa taala natt ko ndax ab yonente la daal di koy natt bu métti boo xam ne ko jaarale ci gént te kon xam ne ni gént sama classe gi yëpp moom gént moom dañu gént noonu rek waaye mooy gént gis dara am ci yàqin ci nangu gi loolu yëpp ko man surtout gént boo xamante dañ daa digal ne la sa borom daa digal ne la rayal sa doom ji loolu lu doy waar la waaye nag fekk ne yàlla waajal Seydina Ibrahim daf ko yónnante te yónnante géntam gént wax yu la wax mooy te nit kese yi sax yónnante bi nee na li ñu gént aw dogindee doon ci wax yi waaw nit kese bu gént nii rek dafay am loo xamante day am maanaam lenn la lu yàlla bëgg a wane kon asama ab yónnante su géntee moom loolu gént mooy xaqiqa lay doon borom bi jaarale ko ci moom ci xew-xew boobu mu gént borom bi ne ko gannaaw ba mu amee tiis yu baree bari nag di sàkku ci borom bi mu gindi ko ak yu mel noonu ci gént bi waaw moom Seydina Ibrahima muy ñàkk njaboot rek doy na naqar loolu lépp nga di ko dund ba xëy am njaboot borom bi digal ne la sa doom jooju noonu moo ko rey nga xam ne ak jaamu yàlla ci jublu muy tabaski borom bi digal ko ne ko sa doom jooju te am na ay wuute yu am ci Ismaïl ak Ishaq waaye li gën a wér ci daal borom xam-xam li ñu wax mooy Ismaïl kon yow daal Ibrahima ñaari doom am Ishaq yeneen sax waaye ñooñu ñoo ci gën a fës borom bi digal ko ne ko na ko rey foofu yombul mën ngaa ñëw ci waxtaan muy lan lañ ci war a jàng entre baay ak doom di koy jur bu jigéen ak waajur bu jigéen ak ndigal suñu borom yombul dañ ci ñëw waaye ci cosaan waaw borom bi moo digal Seydina Ibrahima jaari ko jigéen ne ko sa doom ji rey jaamoo ko yàlla ak tabaski waaw ak tabaski waaw macha allah mu am solo lool si maam Thierno ci ni mu ubbee waxtaan yi waaye ci loolu sax laay ñëwee si Mouhamadou Lamine Sénégal gis nañu tabaski ñu ci bari dañu ko jàppee ak feet dëgg la ak feet dañu ko jàppee waaye bu ñu koy def sax bu ñu ko dëppalee ak diine wala suñu dëppalee ko ak ragal yàlla bi nga xam ne si ni moom la suñu borom jublu woon ci yonent yàlla Ibrahima ngir mu reyloo ko Ismaïl ñu ci bari dañoo jàpp ni bu ñu xasee rey xar ñu sol seen yére dem feet ji rek lii fi jeex na am na ñu ci bari ñoo xam ne si ni sax ci bisu tabaski gi amul benn yoon buñ ci teewloo seen borom subhanahu wa taala ngir que ni lii kat lu yàlla digle waaye du nekk loo xam ne pour ñëw feetu kese la ndax ñoom ñiy def loolu am nañ raison ci ni comme xar mi rey nañ ko ba pare rek ñun amatul benn ragal yàlla buñ ci tiire waaye nan def li nga xam si moo di fet comme ni ko ñu digle ni tabaski fet waaw sëriñ moom ak tamit yóbbaale lii rek ndax xar mi ñu rey xaalis boobu ñu ko jëndee ndax moom mooy remplacer doom ji nga xam ne si moom la suñu borom rey loo yoonu yàlla Ibrahima waaw sëriñ moom dëgg li nga wax dëgg Sénégalais moom lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu jaamu yàlla te xaw a laal bakkanam tuuti lu jëpp ñaareel da koy jëlee folklore mooy am fo lépp lu jëm ci jaamu yàlla te laal bakkanam nga xam ne da ci am jëg-jëg waaw ci bakkanam bi ko yëg ñaareel lu ci ëpp rek bu yeexee mu dugal ca aada wala mu bàyyee ko bakkanam loolu nag
lu ci tabaski rek mbooleem xew-xew yu bëree bëri ba ci sax dal nañu ci màggal bu mag yi nga xam ne moom la ñuy màggal daanaka rek liñ gis rek mooy togg bernde lekk solo ba li ci bëri dugg ci loolu moo ñu yàlla ci tabaski dañ koo jàppee aada waaye jàppee ñu ko xibaar ñu jàppee ñu ko jaamu yàlla te dëgg-dëgg nag ak jaamu yàlla ñoo xam ne tabaski ak jaamu yàlla la waaye du aada ndax suñ borom moo ko digle muy sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom jaaree ko ci yonente bi mu digle ko muy sunna jëmmi rendi gi gàtt bi benn la ci jaamu yàlla yi waaye bis bi làmboo na ñu bëree bëri yu bokk ak rendi gi ndax ñun war nañ cee julli boobu sunna mu akkada la moom mooy jiitu rendi sunna mu akkada mooy sunna soo xam ne moo gën a foor ci mbooleem jaamu julli yi jaamu yàlla yi ginnaaw bu farata jàll ginnaaw bu farata jàll waaw waxtu juróom mbooleem xeeti jaamu yàlla yi ñuy taxawal ci wàllu bi moom mooy ci gën a feete dañuy juróom muy salaatul iidayn julli korite ak tabaski salaatul istisqa julli gawraan salaatul kusuuf julli muurum weer wi ak salaatul witr te mooy julli bi la ñooñu lay boole nekk sunna mu akkada li ci gën a foor nag mooy salaatul witr mooy julli bi la salaatul iidayn topp te mooy korite ak tabaski kon sunna mu akkada mooy sunna soo xam ne dafa fedd ko lool yonent bi daa ko def taxaw moom daa ko digle waaye gisuñ benn nas buy waral a farata mooy sunna mu akkada loo xam ne yonent bi daa la ko def taxaw ak moom te daal ko digle waaye nag benn nas buy waral na farata la moom moom mooy sunna mu akkada julli korite ak tabaski nag da cee bokk bokk na ci benn ci jaamu yàlla yi ciy def danañ ci tudd yàlla lu bëree bëri danañ ci sàbbaal yàlla lu bëree bëri danañ ci sant yàlla lu bëree bëri su dee suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk màkk ci jamono ji bis boobu ci la ñuy def tawaafu ifaada mooy si tabaski ci koo xam ne amoo benn ngànt ci bis tabaski bis boobu ci lañ koy mais sëñ la bi boo xoolee Sénégal ñu bari bu ñu dee julli tabaski lu julli gi ak li nga xamante ne moo di sol yére gi defe naa jëmmi diggante bi ñu demee julli gi rek foofu la jàpp ne ak jaamu yàlla foofu la am mais est-ce que kon ustaas wala sax borom xam-xam yi li ñuy gën di insister ci xar mi ak di gën di insister ci sol yére bu yees est-ce que du loolu moo tax ñoom ñëpp ñu jàpp ni loolu moo ci ëpp solo. waaw maa ngi doon ñëw foofu laa jëm. bisimilah. su dee li jëm ci wàllu xar mi. ndax nit ñi di ko gën a bàyyi xel. waaw mooy li ma la wax li ñu gën a jëm ci bakkan. ndax jëmmi reen bi toog di lekk. loolu bakkan da koo bëgg. waaw jëmmi solo. bakkan da koo bëgg. su dee tamit jàpptaan su dee wàllu julli ji. waaw ginnaaw pratique nañ ko ci korite gi wees. waaw ñu bëree bëri yaakaar naa xam nañ. bi dee xar mi nag li tax borom xam ñu ci gën a incité. waaw ak sol. waaw xar bi ñëpp na da ngay jënd sam xar mu la neex rek ci reen bi tëral dafa bëri sew yu ci ne. ndax jaamu yàlla la. te yëpp benn sart boo xam ne xëtt na ci. suñu borom lu ko di la ko nag di la ko nag. moo tax soo gisee ñu naan la xar mu am at yaakaar naa sëñ bi dina ci ñëw. xar mu am at nelaw yi nii lay mel. nii lay mel reen bi nii la ñuy rendee. lii la ci sàmmonteel. yooyu yëpp ngir bëgg di jaamu yàlla gi la yàlla sant. nga defee ko nam ko diglee. mooy def ko sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. boole ci tamit nga def ko xaalisan lillah. mooy nga def ko ngir jëm yàlla rek. moo tax ñu mën koo nam. su dee nag am naa julli ga ak solo ba. kooku moom ya ca aju. ñu bëree bëri fi nga xam ne. su dee nag reen bi ñu bëri nag mën nañ ko bañ a xam. mën nañoo jàpp ne dañuy gis sam xar rek di reen bi. waaye jëmmi xar bi reen bi bu ñu koy reen. reen bi boobu mooy jaamu yàlla. ndax suñu borom ne lan yanaala llaaha luhuumuhaa wala dimaahuhaa walaakin yanaaluhu taqwaa minkum. reen bi ngay ne jamono yi ngay reen bi. taqwallaahi bi nekk ci sa xol. nga ragal yàlla xam ne lii digalul yàlla la yàlla la ko sant. waaye nekkul ne looy reen bi la. ngir noos. wala looy reen bi la ngir sa jabar. wala looy reen bi la ngir sa baay. wala say doom. loolu lépp nga digaasi ko teg ko fële. fas bu sell. ragal yàlla bu sell ci sa xol. xam ne ndigalul yàlla lu ko war a jëfee. ginnaaw mën nga ko. loolu rek la ci yàlla sax. ginnaaw soo ko defeewul noonu rek. sart bu ko xëpp suñu borom mën nañ ko bañ a nangu. ragal naa ne looloo tax borom xam-xam bi gën bi. ainsi ca xar mi dinañ ci dellusiwaat ci ni mu gën a yaatu mais si maam Thierno dafa am laaj boo xam ne si mën na su mën a kaa ñàkk bañ a laaj muy
ndax tabaski ci wàllum sariya ci ni ñu ko xamee ñun ñëpp d'accord na ko ci ni sunna la bu fekkee dañ ko dëkkal ay aji màkk ak li nga xam ne moo di weeru koor yi demee noonu ci manteelu tabaski boo xamante ni def nga ko ci wàllum diine dëppale ko sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu tabaski naka lañ koy defee ngir mbokk yi ñu seetaan ñu ko wax ginnaaw ba nga xamee cosaan ci yonent Ibrahima tabaski li ñu koy wax mooy retour la dafa am lu ñuy wax al udhiya mooy am tabaski am tabaski mooy ne mooy am xar xar mi ñuy rey juste tabaski am la ñuy wax Aïdul Adha muy feetu tabaski bi salaatul adha sax muy julli gi nga xam ne lañ def ci bisu Aïd boo defee ci li ngay wax ni muy xam naa lu jëm ci xar bi ñu rey xar bi sëñ bi mu ngi ko junj léegi mooy ak jaamu yàlla la du aada waaye ibaada la ibaada boobu nag li nga wax léegi sëñ Lamine tax ñu concentré wu ci xar mi rek yëpp la wax ni moo ci nekk ndax dañuy wax ne borom bi subhanahu wa taala soo koy jox da nga koy jox li gën a baax ba ci nit suy dem jàkk sax pour jël moom porte di yëre rek daal di porte waaye li nga war def mooy dangaa war a aaral sa jëm li ñuy gis ci kaw ak ci biir bu ñu sottee bu mel noonu lépp dangaa ba nga laabee bu gën kon yàlla bu ñu koy jox dañ koy jox li gën moo tax jëmmi tabaski moom yonente bi moo wax ni moom ñëpp moo nekk tabaski wala boog ci moo ko indiwaat ci sunna ndax sunna si maam Ibrahima moom mu feddliwaat li sëñ bi doon wax léegi mu feddliwaat mu nekk sunna mu akkat sunna def ñëw feddliwaat te loolu bëri na ci yoo xamante day am si lislaam bi yonente bi ñëwee dafa jënd am tabaski borom xam-xam gis yëpp jënd niñ mel gis ñu jënd niñ mel muy xar mi du doon am côté waaye dana am juróom benn weer jëm kaw wala at jëm kaw kon xar mu baax lay doon xar mi na am béjjën loolu bëgg nañ ko si nga xam ne du doon xar moo xam ne béjjën bi day dam wala mu gaañu mel loolu taamu ñu ko ndax ba tey boo xool ci gis-gis ci kaw bi rafetut di ko jël suñu service yi ñu am rek bu ñuy dem ci ñoom di yóbbu suñu addiya duñ for am ñu ko xam rek jël yóbbu buñ fi yoroon ay kuy am kuy moo xamante daa xëy na daa mbëkkante ba benn béjjën bi am na mel duñ ko yóbbu kon yàlla moo ci gën a yaay kon bëgguñu façon xar yi mel noonu di ko yóbbu xar mi bëgguñu mu yooy bu mu kon xar mi war naa suuf xar mi bëgguñu mu doon xar moo xam ne day pat day pat bët benn day pat masala xar mi day am ñaari bët di gis waaw ak xar mi bëgguñu ci moom it mu laabo xar mi bëgguñu ci moom it mu doon boo xamante genn bi day dagg lu ëpp ci kii bi su kii dañ naan la léegi moom Sénégalais waaw léegi ci laa jëm si loolu tax coow li bari ci wàllu xar kon jafe-jafe fu mu nekkee léegi jafe-jafe jàpp naa ne bu dee am ci côté aada bii sëñ Lamine wax ca nekk moo tax ma bëgg nga andil ma naka la am tabaski bi dara na ci sax maanaam naka nga xam si ni boo defee nii rek yow moom sa tabaski nangu na waaw xam nga ñu ngi ci yoon waaw ñu ngi ci yoon xam nga yi moom gars yi respecté na mooy xar nag yooyu waaw léegi moom laa wax léegi nag su ma demee ba wax la ni mu war a mel bu ko defee bu ma nee naa bu melee nii bu ñu ko defee tabaski daañu am mooy yi ma la commencé limal nii di la ko limal mooy bu mu pat bu mu ràggi bu genn dagg nopp bi noonu ba dina mat bu mu lafañ bu mu soox bu fës qualité yooyu su dajee ci xar bi xar moom baax na bu ko defee nga daal jël xar ma nag dem jox ko yàlla te yàlla léegi nag soo demee jox ko yàlla xam nga loolu jël nga ko maanaam tànn nga qualité xar bi ñu mel ba bëre jël loolu dem jox ko sa borom boobaa sa borom xam ne def nga ko li wajhillaahi boobaa ni borom bi nag am na laaj bu ma bëgg laaj foofu comme ni suñu leen wax sànq ne salaatu ala nabi ak julli yëpp dafa bokk ci tabaski gi kon bu fekkee ni rayoon xar dem julli ji sol yére sa def sa salaatu ala nabi
yooyu yëpp boo ko defee tabaskoo li fekk ren yow. ok ay ziyaadaat la rek yu baax la yéen ñu ko doon. xam nga dañ lay wax ne la. waaye yàqu tabaski bi daal mooy ren bi. tabaski daal boo bëggee dégg rek tabaski. mooy xar mi ci ren julli ngeen tabaski bi mooy. macha allah mooy yëngu tabaski. ma dellu si waat seen lëmin Sénégal gis nañ ñu bari ñoo xam ne si nii mën nañoo tabaski mën nañoo am lu ñu jëndam xar waaye seen yaay amul lu ñu jëndee xar wala seen baay wala seen mag wala ku seet ñoom ba ci seen soxna mais dañuy dem jël seen xaalis boobu jëndalee ko seen yaay wala seen mag jooju wala seen papa ak ku mën di doon jox ko ne ko yow am demal tabaski ñoom ñu daal dañuy dugg ci biir yéene ci ndax façon aada jooju nga xam si ni réew mi ñu ngi koy def ndax dañuy jàpp ni du rafet sama baay nekk amatum xar man ma indi am xar ray ci biir kër gi boobaa li ñuy xool kii bàyyi ko mu xam naan day ray xar ndax ñooñu loolu bu ñu ko defee day nekk loo xam ne si ni comme ni ñu ko xamee ci war maanaam sa kilifa l'islam ndax l'islam dana nangu mel noonu. déedéet sëñ l'islam bu ko nangu. ndax lépp lu jëm ci wàllu jaamu yàlla. suñu borom suñu ci xasee nekk mu kàllaf. waaw ni mu ko toggee baayam. noonu la ko toggee. mooy bala moo saña defal kenn. day defal boppam la. loolu sax moo ñu dal ci lu jëm ci wàllu aj ma nga gis koo xam ne am na wér gu yaram. am na alal. am na lépp nekk ci digg doole. mu naan bala maa aji damay ajali sama yaram wala damay ajali sama baay. wala damay ajali sama nang. loolu warut ndax jëmmi aj màkk moom jëmmi ñoo yem. moo woor moo yem. balam naa wàcc fokk da ko def la. dëgg la ajal sa jox sa yaay alal mu aj. wala sa baay rafet na. lool ci topp ñaari wàcc. waaye nag yow bala nga koo defal sa baay wala sa yaay. na la wàcc moom. fekk amul benn ngànt. parce que da ngaa wéeru di mënoo dem. wala nag am ngànt du la jéem a dem. ma gën a aju waaye fekkee sàtt yëpp na dajale ci yow. wala ngaa ajali kenn da ngay aju ba noppi. doo nga ajali sa baay wala sa yaay. mais ci tabaski bi ak boobu sa baay di am tamit indi am xar teg ko noonu moom am xar. foofu laa jëm loolu moo ñu daal ci tabaski. waaw jëmale tabaski sunna mu ak dara. ci képp koo xam ne mën nga ko. te soo ko defee du la gaañ ci sa wàllu dépense. ba nekk si wàllu. bu fekkee du la gaañ ci sa wàllu dépense. nga xam ne yow wóor na li ngay fajee say doom. li ngay fayee courant. li ngay joxe dépense. yooyu tege na à côté. nga xam ne waxtu woo jëndee tabaski bi. feeku ak biir bu ci fekk. booba day tabaski bi. biir bi ci lu mu toll. biir bi nag su dee say xale nga am. ak. waaw sa xale mooy. téere muxtasar say. ak moom yor ngir. foog nga ne ci ngir ngay wax. ci ngir Maam Maalik. ci la bokk waaw ci ngir Maam Maalik. moom at la. fekkee du la ci gaañ fekkat. waaw ñun daa mel ne seetuñ loolu. léegi nag su loolu amee. sunna si bala naa wàcc. fokk da nga koy def ba noppi doo ko defal sa yaay wala sa wàllu sa yaay su ko amul. sa baay su ko amul. sa soxna su ko amul. yow xar mi ngay reen bi. xam nga ginnaaw amuñ ko. yaari nga ko def. sa baay su ñàkkee wala sa yaay. yaari nga ko def. sa soxna tamit ala kulli xaali moom su amee su amul yaa ko def. léegi ñoom suñ amoon buñ mën a jëndee am tabaski. léegi léegi sunna ci doon jënd. suñ ko amul nag wàcc na leen yow ñu ko am. yow la nekk sunna ci yow. soo koy ree soo ko jëndee nag. nga yéene waale leen te. ñoom ñëpp ñu dugg ca yool ba. na nga cay amee ab yool. noonu lañ cay amee ab yool ngeen bokk leen. ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa rey benn xar. ci xadis boobu seen naa yi su moo ko nekk. ba mu ko reyee ba nag. wax ne allahumma taqabbal min Muhammad. wa min ali Muhammad. wa min ummati Muhammad. yow suñu borom yàlla na nga nangul Seydina Muhammad. te nangul waa kër Seydina Muhammad. te nangul mbooleem xew yi. kon ñu xam ne mel na xar moom ak. Yonent bi lim jubloo jàngale. moom moo ko reen moo ko tabaski. waaye dugal na ci njabootam. dugal na ci mbooleem xew yëpp. ñu bokk yool la. kon waxtu woo amul waxtu ko say waajur amul moom. kon na nga xam ne yow. ñoom wàcc na leen. waaye nag soo leen dugalaalee ci yool bi. léegi ci bokk yam mel nañ ne tabaski këram ñu ko tabaski. waaw kon kay benn la man ngaa jox sa waajur xam ne moom ba pare mu dugal la ci biir yool bi moom xam nga. sa waajur ginnaaw amatut. mënu laa dundal nag. amatut sañ-sañ ngir dundal. yow yaa am sañ-sañ ngir dundal. yow yaa am. yow mi am yaa war a def yóbbaale ko. yow yaa war a def yóbbaale ko mu am na solo trop si maam Thierno
ginnaaw ba ñu xamee cosaanu tabaski ak lan mooy tabaski bu baax yow kan moo war a tabaski ci lislaam. tabaski. ci lislaam kooku jëf. ki ko war a def. mooy ki ko mën. ki ko mën. ki mën a tabaski mooy tabaski. lan mooy condition bi ki mën a tabaski. ki mën a tabaski. mooy ki nga xam ne seen lëmm junj na ko léegi. mooy ki am lu mu jëndee xar. waaw. te du ci am jafe-jafe. te benn ngaan ko ci fekk. faaw wàllum at na majeur gi yor ci boppam. aajowul loolu. aaju majeur mooy wax. mën nga amul 15 ans wala 13 ans dem tabaski. boo ko defee yàlla fay la yor. ku mu mën a doon. waaw. mën naa tabaski. waaw. moo xam góor la wala jigéen wala mag wala ndaw. ndax ak jaamu yàlla la boo xamante ne yàlla lañ koy jox. lu ca waay def yow yaa koy moom. loolu nag fii mooy li nga laaj moo indi problème Sénégal sëñ Lewi bi ñu koy dund léegi. waaw. muy ki ko man. xam nga man dafa jeexali wax. fi ne doomu aadama yi. yàlla sonal lu leen. ñoom ñoo sonal seen gis nga lim junj léegi ci aj Makka. borom bi man istataa la wax. man istataa ilayhi sabila ku ko man na ko def léegi man gi nag mooy nga man ko mën a am alal joo xam da nga dem jënd ci xar. waaw. te yàlla tax. waaw. te doo ci am ngaañ mooy li mu doon wax léegi mooy ay lépp moo xam ne dafa lay gaañ ëllëg du ci am. waaw. yor njaboot goo xamante ni dafa feebar ñu war ko faj. kooku loolu mooy priorité. parce que l'islam problème bi li ñu gaañ lépp mooy duñ def priorité. maanaam priorité yi duñ jiital la war a jiitu teg ki la war a teg teg ki la war a teg ñun àdduna daf ñoo xas man. àdduna dañoo man daal ndax li tax mu man ni mooy. lu ñu def tam doon ak jaamu yàlla léegi ñu bàyyi xel ni lii ak jaamu yàlla la yàlla ni mu ko digalee la ko ni mu ko digalee sama baay. noonu la ma ko digalee. digalee la ko digalee ko keneen. duñ xool loolu. loolu moom la si lim tuuti léegi nii ci bi ngay wax ci ki nga xam ne bàyyam mënu ko moom man moom démb bàyyam ko mënoon doon ko def di ko ci yóbbaale moom tey mënu ko moom moo ko mën moom moo ko war a taxawee wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaana xool ba immaa yablughanna indakal kibar gis nga waajur saa su xasee tool benn âge bi mooy mënatu boobaa fekk mesure nga mag nga yaa war a doon dundal sa waajur ni nga dundalee sa waajur nag noonu lay demee ba bu tabaski jotee nga dem jënd am xar indi ko ci kër gi tabaski yow bu fekkee yàlla mën noo la ndox neex nga jëndal sa baay am xar jëndal sa yaay xar jëndal sa soxna xar jëndal sa bopp jëndal say doom jëndal ba mu jeex bu fekkee mënoo ko benn rek nga mën yow yaa ngi koy jënd boo ñëwee indi ko li mu la wax léegi ñaari yoon dafa am ñaari yoon waajur bii nga xam ne mënu ko dana am ñaari yoon ci tabaski xam nga nu mu koy amee mooy man doomam laa jënd naa xar indi yéen waa ko am na ca yoon ak yool ba ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rayaloon ci ñaari xar yi léegi ki nga xamante ni maanaam mën naa tabaski bi loolu moo ko ci fekk ndax am na bàkkaar bu ko ci fekk wala bàyyi ko ndigalu yàlla daan bi am na yàqu ci salli li rabbika déet xam nga li ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa salli li rabbika wanhar yàlla dafa yàlla moo digal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko na nga julli tabaski bi te na nga raj ndigalu yàlla ci kaw nga man soo ko mënee mënut mu wàcc waaye soo ko mënee te defoo ko am ci bàkkaar soo ko mënee te defoo ko am ci bàkkaar kon tabaski képp ku ko mën te defoo ko am ci bàkkaar am nga bàkkaar sëñ Lamine ma ñëw ci yow am na ñoo xamante ni mën nañoo tabaski waaye du ñu tabaski waaye keroog bu ñu takkee soxna rek ñoom tabaski war na comme si nga aaye baa ngi doon wàcc ñoom ba ñu takkee soxna lan mooy seen atte ci loolu ndax dañuy jàpp ne dafa am benn responsabilité bu aju seen kaw mooy que ni seen soxnaa ngi toog ñoom du ñàkk tabaski parce que ay wujjamam ci kër gi wala ay mbokkam ci kër gi wala sax bëgg na sagal soxnaam waaye jamono bi nga xam si moom amagu doon soxna moom cëgal guyam la yor garaawul moom jëru may tabaski naa boppal ci sama baay waaye bu amee soxna rek bu ko mënee ak bu ko mën yëpp da koy def mais bu amagul moom bu ko mënee ak bu ko mën yëpp du ko def. waaw loolu de mooy li ñu doon wax léegi dugg na ci léegi. tabaski lu waxoon naa ko sànq si ginnaaw de tabaski lu am soxla. waaw tabaski. waaw du lu ñuy rendil am soxla. lu ñuy rendil baay. waaw lu ñuy rendil am xarit. waaye yàlla la ñuy tabaski. yàlla. waaw fasbir ismallahi alayha sawaaf.
loolu sax ba tey li mu bëgg a wax mooy. waaw si tabaski. waaw nañ ci tudd yàlla bu ci fukki fan yi. waaye li mu bëgg a wax rek li ma bëgg a wax ne. fukki fan yi ñu dugg. fa koy bëgg a jeex. muy liñ ci tabaski ñu ci weer. waaw taxaw bi ñu taxaw Arafa. sànni bi ci sànni Jamra. waaw wër bi ñu ci wër Kaaba bi. waaw dem bi ñu ci dem Muna. loolu lépp yàlla dañuy def. te defaluñ ko kenn. su dee am naa tabaski. waaw yàlla da koo sunnaaw. ci ñu nekkul màkk. wala ñu nekkul màkk te nekk seen kër te aju. wala sax ñi nekk màkk te aju. ñoom lay sunnaaw ci ñoom ñu tabaski. tabaski bi nag yàlla lañ koy defal. yàlla lañ tabaski. tabaski ñu jël xar mu rëy. tabaski ñu jël soxla. yàlla dañ koy tabaski ci ku ko man. waxtu woo ko manee daal. moom yàlla digal na la ko. nga rendil ko ab gàtt. te jëmmam bi doo ko def. léegi dam na amaa nag amagoo soxna. waaw am loo tabaski te tabaski woo. loolu li ko si maam Thierno waxee bàyyi nga digal yàlla. dem ba am soxna nag. bu boobu daan damay tabaski. te fekk mënoon ko. na la wóor na si jëf jooju moom xabaar man suura. jëf gi nee na amul solo. amul tax dafa ne jigéen ñee tax ngay def. wax damay exemple léegi. bisimilah. soo amoon soxna. di ko tabaski. dem ba ci yàgg mën a too ko amoo la jëndi am tabaski. te yow soxna si nga daan tabaski la léegi soo ko defee nga yàgg. li nga war a dundoo soxna si ci njëlbeen mooy man lii may def yàlla doo ko tax a def. sa jëmm taxul ma di ko def. su ma ko amee. dama koy def. su ma demoon ba amatuma ko tamit moo ko ma xëy amuma dépasse bu ma joxe ñooyam dama koy gis yàlla te toog di xaar yàlla. ñu bokk waaye bis boo ko gëmloo yow yaa tax muy tabaski. na la wóor na waxuma la ñàkk bu tabaski. waaye xar mu ndaw bis boo ko indiw. soo yeexee sa kër moom dara. mais sëñ Lamine sama maas gi mën nañu financé ci yére loo xam ne si mën naa jëndum xar. waaye duñ jënd xar dañuy dem def ko ci yére ak dàll yi ak yeneen yi ci aju noonu. waaye ñoom bu fekkee ne mën nañu def loolu seen yére mënuñu ko ci xar bi ndax loolu daan leen topp ndax yére yi mën nañu ko def ci yére tamit mu yam ci après ñu am jafe-jafe ci seen ñu desaat ci at mi wala ci dund bi mais foofu lan nga leen digal dañuy li ñu war a def ci yére yi comme am mën nañ ko def ci yére nañ dem def ko ci xar mi wala waaye comme yàlla da leen digal que bu ngeen ko mënul te du leen indi jafe-jafe garaawu ñoom mën nañu continuer def ko ci yére bi bu ko defee ñu continuer ca la nekkoon. waaw xam nga sol bi yees ci tabaski. waaw dañ koo sopp. waaw sopp nañu. waaw su dee jëmmee xar mi moom. waaw sunna mu akkala. waaw xar mi moo gën moo jiitu. waaw waaye nag si yéen xaaral ma leeral foofu. man am naa loo xam ne si bu ma ko defee ci xar mi man na ma andil coono ci li ci des waaye mën naa kaa def ci yére bi waaye mënu ma ko def ci xar mi ndax foofu mën ma sukkandikoon ni comme l'islam nee na ma na nekk loo xamante ni boo ko defee ba bu la andil coono ma ne garaaw kon naa bàyyi xar mi jël yére bi nga xamante ni moom laay kii. si Moodu sol bi yees yomb. waaw rawatina jamono ji. waaw yaakaar naa damaa xamul nag ak façon yére bi. loo xam nga Sénégal moom. façon waaw 40 000 ñaw 20 000 ñaw bëri tëbal. waaye am naa ne su dee junni sol bi yees rek. waaw yaakaar naa soo defee 15000 francs. waaw mën ngaa am yére bu baax soo ci defee 5000. waaw mën nga koo ñëw. waaw am naa ne jëm nit ki mooy xool ndax li mu yor. waaw mën na cee jënd xar. waaw wala mënu wala ndax li mu yor. su ci jëndee xar. waaw dana faagaagal dara ci ak ci dépasse këram. waaw loolu moom moo koy digganteem ak borom. waaw am naa jëmm yére bi moom. waaw sartuñ ko foofu. léegi bu nekk jëmm yére bi doonte xale yu ndaw yi ci kër gi. waaw bëgg nañ ñu solal leen lu yees. waaw kooku moom yomb na. bu ko jënd yomb. am naa jëmmi xar mi kay. waaw ci la coow léegi xaaral ma formuler question bi ci ñu gën a leer. moom yor na li mu yor mën na ca jënd yére mën na ca jënd xar. waaye comme l'islam nee na ko jërul ngay sonal ci bopp ci xar mi xam ne li mu yor moom bu ko jëndee xar après dana sonn bu ko jëndee yére tamit après dana sonn waaye dafa bàyyi xar mi dem jënd yére bi léegi. waaw su ko wóoree ne su ko jëndee xar. waaw dana ko indil jafe-jafe ci dundam. waaw kooku wàcc na ko. mais day jënd yére bi de moom. jëmmi yére bi moom. ajuñ ko ci loolu. moom lu ko ajuñ ko ci ñoom moom su ma nee am lu bees rek. waaw
ajuñ ko ci ndax dana ko sonal ci ak dundam ak yéen su ma nee am lu bees ñu jënd ko su ko mënul mu xool yéen ko gën a set talaam tawiyaat su amee si maam Thion lii si waaw da nga am loo ci bëggoon solo yëpp ñu dolli ma waaw ñun maanaam kenn xar kese la ñuy digal wala xar ak la koy toggal xam loolu beneen mbir beneen mbir la waaw xaar ak la ngay xam nga xar rek la ñuy tudd waaw waaye xarum kese taxul ñuy wax mooy damaa jàpp ne xar mi ak buñ ko jëndee nañuy def bam baax te xar mi la ñu ci digaloon lenn mooy waxuñu ñu woon ñu jël lépp toog ko ci kër moo digaloon ñu saraka lekk si denc waaw léegi nag comme ñun ni nga xëy na léegi kër yi ak ñu bindoo amaana denc bu mën a nekk mais foofu laa bëggoon ñëw si maam Thion ndaxte dafa am question bu ma fi bëgg a doole fii sëñ Lamine doon wax léegi ci diggante maanaam nit ki li mu yor li mu yor nga xam moom mënu ci am xar mënu ci am xar wala aayu mu mu tiir aayu mu tiir parce que mënu ci am xar mais bu ci mënee am xar laa wax de moom bu ko ci mënee am moom daa war dem wuti xar bu ko ci mënee ndax xar mooy priorité ci bis bi ci day sonna ci wala maanaam li nga xamante moom xar nangu ko ci am xar moo jiitu waaw si maam Thion mujj na xar mën na ko demee sonna lu lay sonn déedéet kon kay wàcc na xam nga wax nañ la wax nañ la ne boo ko defee ci yére bi boo xëyee da ngay sonnaat waaw d'accord kon kay comme sonn la comme l'islam wàcc na ma la ñaar yëpp l'islam la ko digal ba pare ñaari na digal bii mooy priorité mooy bi gën a fedd bii day taaral bis bi bii day taaral couleur bis bi mu rafet la problème bu fekkee ne nii la demee moom nga xamante ni boo ko mënee def ci yére bi da ngaa war a def ci xar bi moom loolu laa dama ne am na lu xew boo yoree sonn ne mën naa ko def ci xar bi waaye li laan demee Tabaski damay am jafe-jafe léegi yow comme li laan demee Tabaski jafe-jafe moom day am jafe-jafe boobu moom def ko ci xar meeg def ko ci yére bi ñoo jéem teewul problème bi war a am suba dana am léegi nag bu boobaa yow yaay tànn entre maanaam jafe-jafe bi nga war a am comme yow loolu moom boobaa mu wàcc na léegi nag yow nga dëggal sa bopp ne da nga def léegi nag boobaa léegi affaire bi day mujj ne bakkan moo ci bëgg a dugg ndax boobaa léegi yow bu ñaar yooyu teewee ñu ne la bii mooy bi nga xam ne yonente bi yëpp la digle waaye bii mooy bi mu jiital mooy nañ ray daan ne na ngeen bu ngeen ci mën a am lu yees ndax dañ taa sopp ngeen am ko yow nga mën a jël li nga xam mooy farata wala mooy sunna mu ak dafa weccee ko li nga xam ne mooy luñ sopp boobaa bakkan nag moo ci dugg d'accord léegi si maam Thion am na ñoo xam ne si ne nee nañ mën nañoo tabaski waaye du ñu tabaski ndaxte yàq bi la ñuy dem mais seen kër seen yaay day rey seen baay rey maam rey lu toll juróomi xar wala ñeenti xar ci kër ga te nee na moom bu ci doon lemee neen yàq bi day bari moo tax daal day bàyyi sax di tabaski moom toog jàpp joxe yàlla waaw loolu moom ay théorie la ak ay ndax problème bi mooy yàlla moo ko digle te ba mu koy digle it néewul ne borom kër bi kott na ko def waaye dana ku ko mën na ko def léegi nag dañoo wàcc la ñu lislaam digal léegi bu fekkee ñun ñeent ñoo bokk kër ma man ko rey yow nga man ko rey kii man ko rey kii man ko rey pourtant de ñun ñooñu rey ñëpp suñ defoon la ñu lislaam digal mooy xaaj leen ko ñetti xaaj benn bi ngeen sarf ñu génne ci man sama xar ab xaaj génne ci kii ab xaaj génne ci kii ab xaaj xaaj yooyu suñu leen boole dana mat daanaka am xar ñu war ko mën a jox bu néew doole xam nga jëlu joo xar jox waaye jox nga ko lu mën a tabaski léegi nag problème mooy dañoo wàcc njàngale lislaam lañ waroon a def mooy génn ca sarax ba lañ cay sarax ñu génn ko te jox ko aji néew doole ñi nga xam mooy bëgg nañ moom ci bis bu yëpp ci boppam ñu bàgg ko fa nag bu ko defee nag ñun daal di jël lépp ñun dañ cay lekk ba suur ba pare di ko def nee na léegi nag problème bi mooy li ñuy rey ci kër gi yëpp am problème bu baree te génne woon ci 100 000 ci war a génne pourtant lañ doon xalaat mu dimbali sama yeneen mbokk dimbali xam naa li ñu dese ci temps bari waaye am na benn question boo xam ne si ñu ngi ci ay polémique ci wàllum tabaski ak wàllum ren bi ci wàllum xërëm yooyu dégg naa benn jour am koy wax ci télé bi leeral ka ni ñi naan ren ci sëriñ bi nga la nga ren xërëm yooyu dafa araam yàlla mën na ko njëkk a defoo yàlla mooy njëkk tuurloo dara bari nga leeral nga am ci diggante boobu nañ dellu ci jubluwaay bii ndigalu borom bi borom bi ndigalam kenn du ko comparé ak ndigalu doomu aadama kee nga da xam da ngaa dem ci ab sëriñ ñu ñaan ko mu digal la rey jomb ne am na lu tax mu digal la ko loo xamante du yàlla te lii la yàlla digal yàlla moo la ko digal lu ko ci neex mën naa tax moom mu digal mooy ñaar yooyu dee su ko comparé nit ñi loolu lañ comprendre bu yàlla moom bu digalee kenn wër ko ndigalu yàlla li mëne su ko ñaar yëpp ray la mais jubluwaay bokk jubluwaay bokk bii dañ koy ray ngir jaamu ko yàlla benn ak est-ce que jaamu yàlla effectivement suñu amat nañu mais dañu war xam
barki dem dama waxtaan benn borom xam-xam bu ne fii ci réew mi fu demee ni cinq bi bu ndee tabaski dañuy dajalaatoo kër juróomi nit wala juróom-benn nit dajale jënd aw nag daal di rey séddoo mu nekk seen tabaski ndaxte ñu ci bari ci ñoom amul ñu jëndee am xar wala ñu ci bari ci ñoom bu ñu jëndee am xar tamit comme li wax si maam Thierno sànq ñu ko mën a jëfandikoo seen waa kër ndax dajalaatoo boobu jënd nag bi tabaski ko ñoom ñëpp ñu séddoo ko ci koñ bi ci l'islam xam nga loolu wàllum aada lañ ko defee ndax loolu l'islam dina ko accepté bu fekkee condition yi ñu teg la mu ngi tamit ñun ñëpp amuñu waaye ba mu dajalee mën nañoo kenn ku ne 25 kii 25 mën nañu jënd aw nag loolu ndax loolu mën na si nekk nangul am déet bu ñu jënd am xar day ëpp ci ñoom ñu jënd nag bi séddoo ko kenn ku ne dana am loo xam ne suñu ëpp ndax mbir moomu lu l'islam dara na ko ci wàllu waaw loolu daa nga demoon fi dugal fi coow daaw ci waaw waaye lépp ci borom xam-xam yi ñuy wax waaw su dee ñu bokk génn kër waaw ñoom moom dajale jënd waaw moo xam xar la wala nag la wala bëy la wala gëneen waaw loolu ci ñoom suñu ñoo société waaw ngir jënd waaye sañ ñoo société ci yoon bi mën nañ ko bokk si lañu bokk benn kër waaye mënu ñoo bokk ngir jënd la am naa nag fekkee bokkuñ benn kër waaw foofu ñaari xar la fekkante na bu gàtt waaw du xar bu bëy muy nag wala gëneen mën nañ ko bokk mën nañoo dajale jënd seen la wala gëneen rendi ko seen su dee xar nag wala bëy kooku doonte bokkuñ jënd ko kooku seen ñoo dajale bokku jënd ko ci benn loolu daal nga jëm ci borom léegi am naa taam jeex na mais question bi dama koy partage seen ñaar sëñ Mame Thierno ci yow laay njëkkee gis nañ Sénégal tabaski ku ne xam ne wàllum diine la waaye fomi ak feet gi musique bi bu guddi gi jotee ñi nekk ci télé yi ñi nekk ci boîte bi ñi nekk ci soirée yi boo waxee ñun dañuy fekk te l'islam moo dëggal feet ñii nañu toroxal seetaan ban gis-gis wala ban tontu la l'islam am ci ñooñu nga xam jàpp nañu feet gi lépp boole na ko ci musique boobu feet ñu dëgg na loolu tooñ yàlla kese ndax lu toll ne tabaski ñu koy màggal di ko feet moom nañ ko defe ne ñu bokk ak benn di dajaloo di musique loolu moom waaw soo bëggee xam ba xam mu jaar yoon la mu jaarul yoon da ngay xool ñi nga naw seen jikko naw leen ci xam-xam ba xam danañ def loolu loolu bëri réew mi dafa bëri ay fokat lu tëb ñu dóor jëm fa te ñu koy def ñëpp ñi ci ëpp kenn nawu leen ci diine ñooñu buñ leen xam nga nattukaay ba damaa jàpp ne bu ñuy natt man sama ñëwee bopp ñaare saa su may natt mbir ci ki def lu ci ëpp man damay xool doomu xam-xam borom xam-xam nag laa fii réew na bëri ñoo xam ne mënu nañ borom xam adduna léegi nag ñi nga xamante man naw naa leen ci xam-xam ca laay jël di ca natte di xool ndax man borom xam-xam yi ma xam naw leen ci xam-xam ndax guddi gu mel noonu dana jot nga gis leen ñuy def dajaloo di def loolu amul Sénégal ñoo bëggul foofu waaye xam ngeen ne guddi Tabaski moom nañ caaxalaat leneen lu di dem dajaloo ci ay ab benn bërëb loolu ñaar jigéen ña jaxasoo ñuy musique ko fekk kanaan dañu màggal bis loolu caaxaan kese la ak yëpp yàlla ak mooy yàlla kese bàkkaar ba mu lañ cee jëlee duñ ci am benn yoon duñ ko def benn yoon duñ ko def macha allah si ñoom la am naa lu gàtt rek balaa ñoo ñëw ci sa xalaat ci question bi sànq donc Tabaski dañuy gis ba mu rendee ba pare ñuy jël seen baaraam sëpp ci dara di taf seen jë ñuy jël béykat bi bu ñu ko defee nii dañu ko def nii ñuy jël mbàq bi bu ñu ko defee nii yooyu yëpp nga xam ne si Sénégalais yi ñu ngi koy def ci wàllum Tabaski ndax lu lislaam nangu la wala mbirum aada la moo xam ne si ni comme nag am na ñoo xam ne si nag dañoo jàpp ni aada moom dafa jig réew mi comme mag ñàkk daan def moom buñ ko bàyyee rek mën na leen indi jafe-jafe kenn ku nekk jël dara di sëpp ñu jël béykat bi denc ñu jël mbàq bi def nii loolu ak bokkaale leen loolu wala aada la wala lislaam waaw loolu de damaa jàpp ne li ko gën a waral mooy ñàkk a xam waaw ndax man li ma jàpp mooy li ñu bokkaale moom dafa mbir mu jafe la mu sore la moo xam ne di ko askanilee nit lu ma tamal lu jafee lu waaw pas-pas lu jafee-jafe moo tax kon doy ba mun bëgg damay jàpp ne ñàkk xam moo ko waral ndax am naa su dee jëmmi deret loolu moom solo maam lu ñu koy ak tànnul masoo mooy nit ki waxtu ko daggee wala ñu neen deret day njëkk a génn tuuru ba jeex kooku deret jël moom sobe sa sobe kenn mënu koo taxal sa bopp sobe kenn mënu koo taxal sa bopp deret jël moom sobe kenn mënu koo taxal sa bopp kon lu ma la moytu am naa nag su deret jooju jeexee ba jeex tàkk dañ jël xarma di ko fees deret da cay bàyyi ko
kooku moom day topp yàqu kooku moom laal su la taxoon mën nga koo julliwaale waaye nag ñaaw na ko tuddee mën ko wax moo ko su dee jënd béjjën kooku laal na ndax béjjënu lu dagan a lekk la te ren bi nañ ko soo ko jëlee nañ ngir faju wala ngir am tegtal yoo ci kii te jëmut ci lu jëm ci lenn luy jëm ci wàllu xéram wala yooyu kooku moom dagan waaye nag am naa di ko takkal yu noonu kooku moom koy waaye nag fekkee ci wàllu médecine duñ ko jëmale kooku moom dagan bu nekkee der bi ñu laal nag ci wàllum ji bi nga xam ne koy dëgg der ba dara néew ca laal na ginnaaw buñ ko géngee wulli ko defar ko ba mu laab ndax laab na ndax jëmmi xar ma laab na te ren bi nañ ko te def nañ ko nañ ko def kooku moom dara waaye jaay bi daal lañu tere loolu doon ci commentaire bi maam jëm sànq ci wàllu musique bi nga xam si ne waaw kooku de lu wax rek laa ci yow bis yu màgg yii bis yu moo tax mooy tuba di ci def ay caaxaan wala mooy yàq ndax dañuy wax ne bis saa yu màggee jëf ci lu baax noonu lay màggee waaye jëf ci ab safaan nag noonu lay bàkkaar bi dëree comme bërëb bi yëpp waaw kon bu ne na ay kori Tabaski màggal gàmm nga xam ne yooyu yu bëree bëri ci la ñu occasion bi ñu war a àndal ak ñu gën a gisanteel ci ñu daan àndal ci ay caaxaan bis yooyu dañu dajee kooku moom ku ko moy dugg doo li ne mën na la jàpp mais si maam Thierno mooy laaj bu mujj ci yow bu ñu fi déggee dañu wax nit yéen ñaar bu ñu ko mënoon day résumé di ko tënk dañ naan ñàkk xam ñi def ñëpp ñàkk xam ne war a Tabaski dem bi dana gis sa jabar ñàkk xam yàlla la ak ñàkk xam jaamu yàlla bi ci jublu la war a rendem xar dem xam amoo nga dem def nag loo mën a nga mën lépp indi xar ñàkk xam ne ak jaamu yàlla dafa simple la échec fu mu ñëwee ci ñuy jàngale ci waaraatekat yi wala ci tubaab yi nga xam ne si buux nañu àdduna mbir yëpp ba dem ca jëm ca ba mën a fàtte suñu borom ginnaaw ci lu gàtt nag xam naa day doon ay yoo xam ne si maanaam da nga koy résumé. man de jàpp naa ne borom xam-xam yi war a wax ñu ngi wax. jàpp naa ne ñi war a wax. waxtu bi ñu ngi wax nit ñi nag ñoo am luñ bëgg di dégg ak luñ bëgg di seetaan ñoo bëgg am luñ bëgg di seetaan ak luñ bëgg di waaye borom xam-xam. waaw ñu ngi wax dañuy wax bëccëg ci rajo yi da ngay gis borom xam-xam boo xam bëggutoon sax di dem ci rajo di wax. waaye léeg-léeg mu volontaire dem ci rajo ngir bëgg nit ñi xam. dëgg la ak ñàkk xam am na ci. waaye am na ci ak xam di def loolu dara neex ndax léeg-léegi da ngay gis ñoo xamante ne umpale wu leen te dañ koy def kon da ngay xam ne kooku xam na waaye teewul lii mooy li ñu bëgg a def parce que lii sëñ bi doon wax léegi dama ci mas a dégg bu yàgg Oustaz Alioune Sall muy wax ne waa ji dafa dem pour am xaram indi ko ci kër gi Tabaski bu dikkee dama ko ci kër gi bu duggee rek soxna si daal di tàcc ko ne ko waa ni yaa yow sama xar mi buy dugg may génn. waaw foofu nu mu ko waxee donc buy dugg may génn sama xar mi mu ne ko xar mi boo kon nga dem génn nga ñibbi. ndax xar mi wutulu mu ne ko sama bopp laa ko fii buñ jàngalee nit ñi ba nit ñi xam ne soxna si biir kër gi. ni jëkkër ji di wutee xar moom la ko war a wutee doom ji war koo xam ne bu ñëpp xamoon jafe-jafe du am ci. su waa kër gi mën borom kër gi man dem def la man bu waa dañuy xam ne lii nii yàllaa tax ko tax bi waaye leneen tax ko jóg yàllaa ko tax bi waaye leneen tax ko jóg kon borom xam-xam ñi ngi wax am na ñuy dégg di jëfe am ñoo xam ne nag la des la ñuy def yëmut ci Tabaski kese waaye mboolem yàlla digle borom xam-xam yi man ñu ngi ciy wax ñi ngi koy def ci jumaa yi ñi ngi koy def ci ay conférence ñi ngi koy def ci nangam ñi ngi koy te loolu nag du tax mukk benn borom xam-xam découragé ci wax ndax saa buñ découragé bàyyi dana am ñeen ñu jël seen place def fa leneen bu ko defee kon képp koo xam ne xam nga lu mu tuut amutoo droit toog bañ ko wax waaye dangaa war a génn suñu maamoon dama wala wax ni wala ay suñu maamoon dama ne kon nag borom xam-xam wax ci rajo télé doon est-ce que kon amul lu war a laytaay nit ñi ci suuf mu demee ne am njàng boo xam njàng mu gàtt la comme si ñun tax dama ko mos a dégg moo wax ji am solo mu ni ngir yàlla julli yi doomu aadama yi fexee leen jàng lu mu tuuti fexee leen xam seen farat waxuñu leen ngeen jàng yaatal waaye na ngeen xam seen farat ci wàllum diine rek li ci des boobaa ngeen ko def li ngeen war a def est-ce que kon du aajo nit ñi am luñ jàng tuuti ci wàllum diine ba xam seen farat boo ko defee ñu loolu di continuer ak borom xam-xam yi comme ça li leen wax ñu mën a dugg seen bopp yi wala foog nga ni loolu jaru ko ci buñ déggee ci rajo rek dana doy. waaw jëmmi jàng de moom moo war a jiitu ci bopp. waaw ndax
comme si maam Thierno ñu wax mu ne nit ñaa ngi wax waaye nit ñi ñoo dégluwul. waaw ndax foo bëri dafa am lu manqué ci suuf laataa ñuy déglu ci kaw. waaw dëgg la. li manqué ci suuf moom laa la wax. moo xam ne jëmmi jàng moom. waaw moo war a jiitu ci ab julli. waaw waxuma la julli rek waaye képp kuy doomu aadama. jëmmi xam moo war a jiitu ci moom. ndax xam su jiitoo ci yow. mën naa am léeg-léeg doo juum de. fekkee da nga xam yaa ngi koy bëgg a def. waaw yaa ngi bëgg ko ji. mën naa am léeg-léeg doo juum de ndax juum te yàlla naa ko bindee doomu aadama. waaw waaye nag mën naa am da ngay juum bu dëgg. wala waxtu woo juumee da nga xam ne juum nga. da nga delluwaat ginnaaw. waaye nag am naa jëmmi yi nga xam ne mooy xew. waaw di ko sëñ bi waxee. waaw léegi jëmmi jàng moom ñàkk bañ a xam. waaw nekkut aw lay. ndax bu njëkk da nga daan wax ne Sénégal de tuuti lañ fiy jàngale. yenn matière la ñuy jàngale. te ci dëkk sàngam nax wala ñuy jàngale. dëkk sàngam xarum la ñuy jàngale. soo noppee dama murtali eggale sa njàng. Ndar wala Mbàkke Kajoor wala nangam nangam. léegi ba yooyu fancé ñu ne kat léegi suñu aas jaxatee jàngale bala ngaa jàngale suñu aas jaxate wala da nga dem suñu aas bi wala da nga dem suñu aas wala da nga dem daaru si Abdourahmane. waaw su dee nag yooyu. nga xam ne da nga naan fokk da ngay jug dem jàng. waaye su la neexee nag yooyu yëpp léegi dañ sa téléphone bii. loo ci bëgg a jàng mën ko jàng. ndax ñooñu ñi lay wax mbooleem li ñu def ci xam-xam. mbooleem téere yi ñu war a jàngale ci xam-xam. dugal nañ ko ci internet. te nit ñi liñ bëgg a xam. ci seen wàllu adduna ci internet. liñ bëgg a xam. ñu ngi ko ci xam bis bu set. te du leen tëj. kon nag liñ bëgg a xam ci seen wàllu diine. te ñëpp xam nañ ne léegi léppam ci internet. liñ bëgg a xam ci seen wàllu diine. suñ ci duggee mën nañ ko wax. te dañuy wax ne ñàkk a xam. du aw lay. fàtte moom mooy aw lay. ak njub. rabbana laa tu'aaxidhnaa in nasiinaa aw akhta'naa. yéen a dafa wax suñu borom. loolu suñu borom waxtu ñu juumee. wala ñu fàtte yàlla nañu jéggal. waaye waxul ne. rabbana in jahilnaa laa tu'aaxidhnaa in jahilnaa. déedéet. suñu tubaab nee na woon. man kaana jaahilan ci fardihi walam yas'al fa abaada nafsahu wa falam. képp koo xam ne da ngaa réer say farat. te laaj woo. du la mën a dal. yaa ko yóbbee sa bopp. waxtu woo àll ko yaa àll ko sa bopp. suñu musaaka teg ci ne. man ku xamul te laajut ko xam. xaw ma aw lay. ñàkk xam nañ sa aw lay. képp koo xam ne xamu. na la wóor a bu ëllëgee yàlla moom dina fàtte woon. macha allah si Mouhamed Lamine xam naa du fekk ñàkk am na ay kàddu yoo bëgg a tëjee si man te ak message boo bëgg a def wala loo fàtte woon waxtaan. waaw fi ma bëgg a tëjee rek. mooy fa ma commencé woon. waaw. muy jaamu yàlla bu xam ne borom moo ko def. waaw. mu concerné ñett. waaw. concerné waajur bi ak doom ji. waaw. ak yaay ji. ndigalu sunu borom ñëw na. dal na ci seen kaw ñoom ñett. taxawaay bañ ci taxaw muy nangu. waaw. bu ànd ak muñ bu rafet. loolu ñëpp war nañ ko caa jànge. nit ñi war nañoo gis ne bu dee waajur. waaw. lu yàlla dogal ci moom. na ko neex. nangu ko. doom ji bu fekkee ci kawam la dal. na ko nangu mu neex ko. waajur bu jigéen ba it. natt bi dal na ci kawam mu neex ko. am nangu. yooyu dañu am solo yoo xamante ne ñett ñëpp ndigal borom bi daal na seen bopp. ñu nangu ko ñun ñëpp bañ ko nangoon nag gis nañu résultat mooy yàlla moo ko remplacé ak gàtt jëlee ko àjjana ñëw ñu ren xam. te loolu ñoo la dégg tabaski. waaw loolu la ñoo dégg. loolu nag war nañ ko ci mën a dégg bu baax ndax da ngay gis ñoo xamante ni waxuma la am tabaski ak raye bi sax waaye da ngay gis kilifa bu bëgg a yóbbu doomam daal di daal di soxna si taxawal programme ci tubaab bi la jëm. mu xamante ni lu day waar si nga xam ne lan message da ngay tàggatoo ak li nga xamante ni moom ngay avancé ak loolu. li may tàggatoo daal. mooy nga xam ne tabaski jaamu yàlla la waaye du xaar. du aar lépp luñ cee def muy coro la. fi la cor bi li ko nit ñi di jàppee folklore fi la jaamu yàlla. ndax mustahab la. dañ koo sopp. bokk na ci juróomi àtte lislaam yi. duñ sopp. mooy loo xam ne ndigal li yàlla loo xam ne forcé wu ci kenn. te waxtu woo ko di ko dañ ci am yàlla. ba nga xam ne tabaski dara du ci aar. dara du ci ak fo lépp jaamu yàlla. xaar ma nañuy reen. seet nga ñu julli ba ñu julli. yére yi ñuy sol. léegi seet nga ñu ne say bopp. léegi bi ngay léegi say wér. waxtu bi ngay wat. ba ñu tudd yàlla. ba bis ba jeex. ci ku ko man soo ko mënul ñaari bis topp. loolu lépp loo cee def te yàlla doo ko tax. lii bu bëri nga cay amee. ba noppi nag am ci sa bànneexu yaram. ndax li ñuy wax ne tabaski neex na la. kon nañu xam ne nañ jiital aspect jaamu yàlla bi. suñu noppee nag dañu ciy seet ci
bànneexu yaram ñu am ko ci waaye bis bu jiitalee bànneexu yaram bi donc teg fee jaamu yàlla bi dana neex ci suñu yaram de waaye nag perte ñaar lay jigéen moom si léegi da ngaa wax sax lu am solo ci yëre yi ñu sol dafa mel ni kon Sénégal daal lépp lu leen lislam digale danañ fexe bu am mooy yàlla ci wet bi parce que boo wax yenn ci jigéen ñi yëre yi ñu sol dañ koy dagg daanaka ba nga xam ne tubaarkàlla te yëre bi comme diyaaba nga ci am wala luñ digale dana doy waar trop ñi ngi am mbégte bu baax recevoir leen tey ci Kër Ñing TV ak ci People TV wax dëgg yàlla saa suñu leen dalalee rek xam-xam dana génn mbégte dana génn kontaan dana génn ni ngi noonu tamit li nga xamante ne moom mooy lu amal njariñ ñi ñuy seetaan ci internet bi ci People TV ak ci Kër Ñing TV sëñ Mame Thierno lan amoon tey ak Cheikh Mouhamed Lamine Niang ñu ngi am mbégte bu baax di leen gërëm bu baax di leen sant xam naa beneen yoon rek incha allah rabbi ci beneen jotaay ak ci li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllum événement yi am xëy na Magal Touba daa ngi ñëw xëy na gàmmu daa ngi ñëw ak yeneen événement waaye incha allah rabbi saa suñ ci yegsee rek dañ leen woo Serigne Fallou ñu ngi koy gërëm bu baax directeur People TV Cheikhouna mi ñu àndoon tey jii ci caméra bi Cheikhouna Mbaye ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant mbokk yi di leen dox di daje incha allah rabbi ci Kër Ñing TV wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.